yegsi leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof yu am solo loolu waaye bu leen fàtte di abonné ngeen activé cloche notification bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu fi bàyyi ko. kon mbokk yi ñu continuer bile histoire di waxi mag. ñun wolof yi ñooy faral di wax ne waxi mag du fanaan àll bu yendoo itam mën na guddee. gone yi nga xamante ni moo di Samba ak Mariam seen maam toog na ci ron keppaaram tey wooleen nee na dama bëgg ngeen woo waa dëkk bi yëpp ko defee ma am ñetti laaj yi ma leen laaj ku ko xam ma jox ko mu doon mag dëkk bi nekk borom dëkk bi waaye itam nekk buuru dëkk bi. waa dëkk bi yëpp dajee mu ne dama bëgg ku nekk ci yéen mu wax ma waa joo xamante ni moo mag baayam ak koo xamante ni moo njëkk juddu yaayam ak koo xamante ni moo njëkk màgget maamam. dëkk bi yëpp ku ci nekk ngay xalaat naan paa bi dafa naax wala lu muy laajte nii da koo cax wala lu ni mel. ñenn ñi naan mooy ki nga xamante ni avant muy juddu fekk na maamam gaañu moom mu màgget te maamam ba muy gaañu màggatul woon. ñenn ñi naan déedéet ki nga xamante ni moom ak yaayam mooy ki nga xamante dafa juddu ba pare yaayam dooro juddu. ñi naan li ngeen wax ni xel mënu ko nam waaye ki nga xamante ni moom moo wax ne koo xamante ni moom moo mag baayam mooy ki ko sut ci aw xel. baayam moo ko jiitu ci àdduna waaye moom moo ko sut ci wàllu xel. ku ci nekk daal wax na xalaatam. nga defee borom dëkk bi ne leen li ngeen di wax nii nekkul noone waaye du yomb ma wax leen ko ndax dañuy faral di wax ne xam-xam bu waree am barke mënul yomb. gaa yi ne ko léegi nu ñuy def mu leen dama bëgg comme xamoo leen ñetti kàddu yooyu ku ci nekk ci yéen na dem indil ma ci dëkk bi loo xamante ni moom laa gën a bëgg ci garabu dëkk bi te man duma leen wax lan laa gën a bëgg. ñu bari dem dagg ci ñam firi yu nekk ci dëkk bi am ñoo xamante ni dañoo dem indi ay orange ñi ku ci nekk indi li nga xamante ni moom moo nekk ay xéwal indil ko mu ne dem ba léegi indi woo leen ko. li ma gën a bëgg daal boo leen ko indee ma wax leen ñetti baat yooyu. waa dëkk bi yëpp dajoo ci ginnaaw dëkk bi ne buur dëkk bi moom lan la bëgg ndax liñ ko indil nii yëpp nekk na loo xamante nit da ko war a bëgg. gaa yi ne déedéet nañ dem defar ay mis yu indi ñi lakk ay ginaar ñi lakk ay ku ci nekk daal xool nga li nga xamante ni moom nga fas yéene indil ko. ñi ñëwaat mu ne leen bëgguma lii. boobu mooy ñaareel yoon bi. ñetteel yoon bi ñoom ñu demaat daje ne kon comme moom dafa bëgg wàllu diine nañ jënd kaamilu alquran ak sijaada ak yu ni mel ñëw jox ko mu ñëw mu ne lii du ma ko gàntal waaye li ma gën a bëgg indiloo leen ma ko. waa dëkk bi dajee waat ne suñu borom dëkk bi luñ ko indil nii yëpp mu ne bëggul ko la ngeen jàpp ne moo ko war a bëgg. fekk na am na ci xale boo xamante ni mu ngi toll ci juróom-ñaari at mu ne leen am na lu ma jàpp loo xamante ni xam naa ni loolu la war a gën a bëgg. waa dëkk bi di ko soofantal nanguñ ko déglu benn yoon. xale bi dëgër bopp ci loolu rek ne leen bàyyi leen ma man xam naa loo xamante ni jàpp naa ni moom la war a gën a bëgg. ñu ko ci soofantal waaye lu ñu wuti rek bu ñëwee borom dëkk bi ne bëgguma lii. bu ñëw mu jóge ñu ne léegi nañ jiital ki nga xam ne mooy xale bi su ñëwee dinañu wax lan moo nekk loo xamante ni
buur dëkk bi moom la gën a bëgg. gaa yi ba ñu ñëwee mu ne leen li mu gën a bëgg jàpp naa ni daal bu ñu demee ñun ñëpp àndandoo toog ci kanamam ne ko fas neen yéene loo ñuy digalati ñu topp la ci ginnaaw yàlla waaye loo ñu tereeti ñu bàyyi la ko ginnaaw bu ko yàlla tere. mu ne leen nekk loolu laa gën a bëgg. ñu ne xale boobee premier xalaatam boobu xawoon na jege lu buur bi bëggoon te mooy borom dëkk bi di maamu Samba ak Mariama. Samba nekk koo xamante ni ñu ko daan faral di amale moom dafa nekk ku yàlla mayoon jëm te bu daan dox dëkk bi ñu bari dañ ko xawoon a ragal. Mariama di rakkam waaye itam nekk sët bu mujj ci maamam. Mariama moomee wax leen ne leen li mu gën a bëgg mooy ngeen dem Samba mii nga xamante ni moom dafa xaw a teggi ndigal li nga xamante ni moom nag sama maam di faral di digal. Sama maam bu ko digalee daal moom xalaatu boppam ak bëgg-bëgg boppam lay jiital te saa yu ko defee gis ci ay musiba. loolee nag la bëgg ngeen dindi ko ci Samba. waa dëkk bi dajee toog waxtaan ñi ne Samba mi nañ ko jàpp tëj ko ci kaso yi, ñi ne déedéet nañ ko jàpp dóor ko, ñi ne déedéet nañ ko soroo rek jàpp ko dóor ko ba mu bëgg a dee ne ko lu sa maam waxati rek na nga ko jëfee. ku ci nekk toog na di xalaat lan lañu war a def. xale boobee nga xamante ni moo leen waxoon ne man xam naa buur dëkk bi la war a gën a bëgg bañ testé woon ko amul. xale boobee mujj leen jox benn xalaat ne da ngeen di woo Samba ba mu ñëw ne ko ñun waa dëkk bi yëpp ànd nañ fas yéene dox ci ndigalu sa maam ji nga xam ne mooy borom dëkk bi, waaye liñ bëgg daal mooy comme yow yaay sëtam nga wax ñi nan lañ ko war a mën a doxalee ba mu am du ko gënal. ñu ñëw waxtaan ak Samba ne leen man lu ma war a def ak lu ma war a bàyyi du yéen yaanam na koy choisiral, may xool lu ma neex ma def ko. maamam di borom dëkk bi wax waa dëkk bi ne leen li ma digale nii de ngir bëgg rek lépp loo leen def ngeen ànd ci. ku ci nangul ànd bu leen ko forcer, bu leen ko dóor, bu leen ko def dara, bàyyi leen ko ndax bis dina ñëw mu gis ko te réccu balaa moo ñëw fekk jëf wees. waa dëkk bi yëpp àndandoo ñëw ci borom dëkk bi te mooy maamu Samba. Mariama mi nga xamante ni mooy rakk ci Samba te nekk sët bu mujj ci maamu Samba ne leen man de sama maam lu mu digle naa ci def sama kéem tolluwaay kàttan. borom dëkk bi ne leen dama bëgg waa dëkk bi yëpp ñu dem ci tool ya. bu ñu demee ci tool ya nañu fexe ba liggéey fi liggéey boo xamante ni day amal dëkk bi njëriñ, waaye liggéey boobee de man duma leen wax ban liggéey la war a doon. yéen seen jëm boobu war ngeen mën a xam loo xamante ni dina amal dëkk bi njëriñ boo demee ngeen bay fi seen waar. waa dëkk ba dem ji dugub di roose ba dugub ya ñor ñu góob ko, waaye itam bojj ko, jéeri ko, da ko ci ay saaku indi ko. mu ne leen waxuma ngeen bay lii. ñu demaat ji gerte ba gerte ko ñor, ñu demaat buddi gerte ga bàcc ko, jéeri ko, jël gerte yi sol ko ci ay saako, waaye itam ñëw mu ne leen bëgguma lii. mu jigéen nag ñu bëri xaw a découragé ndax métti boobu ñuy am ci bay moom wàcc te moom waxul lan lañ la war a bay, waaye moom ci jëm boppam luñ indi rek mu ne leen waxuma lii. ñuy dem rek di dem ba jëm jamono benn xale boo xamante ni ci biir dëkk bi la juddee, waaye waa dëkk bi xàmmewuñ ko. li waral xàmmewuñ ko mooy ba ko yaayam juree da ko juróo ci loo xamante ni jaarul yoon, mën na bokk ci àll bi.
yàlla dogal benn sàmmkat ne ñëw fekk ko ci àll bi waaye yar ko ba mu màgg bàyyi ko ci dëkk bi jàllaat dem. mooy suñu wokk sàmmkat yi nga xamante ni dañuy faral di def lu ñuy tuddee màggaan, dañuy indi seen bagage ci dëkk bi toog fi ab diir dellu. sàmmkat boobee bàyyi ko fi, xale bi itam ba màggee xàmmewul yaayam itam xàmmeetul ko, waaye moom xam na ni sànni woon na ab doomam. xale boobee moo ñëw ne leen lu mu jàpp ne de lañ war a def ba borom dëkk bi kontaan mën naa leen ko wax, waaye nag dafa am benn condition boo xam ne moom laa leen tegal, te moo di sama yaay ci dëkk bi la dëkk, moom laa bëgg ngeen wax ma ko. te sama yaay jooju tamit bëgg naa mu wax ma maay kan, maanaam mu wax ma man nan laa tudd. te yaay ji ba mu koy sànni fekkee boobu amagul tur, sàmm boobee moo ko wutal tur beebee nag si la mbir mi sukkandiku ba nga xamante ni waa dëkk bi xale boobu man leen wax la borom dëkk bi mën a kii soxla si bay boobu mu leen di sant. nit sant la bay, bu ñu waxee bay sa xel lay dem si wàllu gerte ak dugub ak yu ni mel yu jëm si wàllu tool. te tamit borom dëkk bi nee dem leen si tool ya, seen xel lu mu daj rek def nañ ko, waaye ba léegi nii borom dëkk bi amagul loo xamante ni d'accord na ni lii nii daa leen waxoon ngeen bay ko. ñoom itam lu nekk jëm leen si làmb, waaye ba léegi amaguñ benn solution. xale boobu nag santage leen si li nga xamante ni moo di sama yaay di ngeen ma wax mooy kan, sama yaay jooj dina ma wax may kan. mbokk yi ñu wéy di ànd ak histoire bi di waxi mag, di xam ba xam tey dina fanaan àll wala dina guddee. ñi partagé vidéo bi mbokk jullit yëpp jot si, ñi leen di daje ba ñeenteelu partie bi incha allahu rabbi. jërë ngeen jëf. yegsi leen ak jàmm fii si Mahmoud TV, ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof yu am solo loolu, waaye bu leen fàtte di abonné ngeen activé cloche notification bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bi fi bàyyi ko.